ففتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. jàngale ca saalu Sëriñ Babacar Si booba maa ngi commencé jàngale ci 9h ba ñu noddu tisbaar ma bàyyi doomu soxna ya fa nekkoon yépp ma di leen jàngal ba sama najaay jóge Kaolack ñëw seet si jaar fa ci 9h30 fekk maa ngi jàngale mu dem ba 11h ñëw fekk maa ngi jàngale mu dem ba 12h30 ñëw fekk maa ngi jàngale ba ñu noddu tisbaar ma soog a noppi mu ni ma waaw yow mënuloo def commerce ndax sa ñaari maam yëpp commerçant lañu Maodo commerçant la Alaaji Abdou Kan commerçant la mënuloo def commerce sama xol bi tàng ndax booba defe woon naa ni sëriñ laa waaw ma defe ni sëriñ laa comme ni mu xewee léegi rek waaw ma ni ko yow man ma war a nekk wasila yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila maa ngaa tiitarukat yàlla xam na ko mu ni ma fekk at yu néew ma ni ko mu ni ma xam nga kuy nekk wasila nit ñi ma ni ko mu ni ma ceebi jën te waxin la ndax Maodo nee na am na góor yu nga xam ni bu ñu amatul dépense nee na dootuñu teewlu ci julli te loolu am na mu ni moo tax ñooñu liggéey war na leen te bu ñu liggéeyee ba amit sàmm ko war na leen waaw farata la waaw ndax daf daan wax ni diine kenn du ko dunde politique kenn du ko dunde ñoom ñaar dañ lay orienté ci dund rekk waaye doo leen dunde daf ko daan wax waaye rekk ñaari fan laa ca teg wuti boutique yàlla xam na ko boutique buñ ma làmbal rekk won ma ko ma gis ni boutique yi yaa xayti la ba mujj ma àbb góor gi bitigam bu mag boobu ngeen xam ci kër Mahmoud jox ko Yaxya Jàllo ni ko nan def commerce parce que sama najaay li mu wax dëgg la ñu commencé commerce bi wallaay ma ni ko mbaa dina baax mu ni ma dina siiw de ma ni ko mbaa dina baax mu ni ma dina siiw de waaye boobu ba tey bàyyiwuma waaw te loolu rek mooy li am solo Maodo def daan def commerce waaye nee na man dafa bokk ci sama mbir saafaru bu nammee jur jàngoro dama koy teg de côté nee na ndax bi may def commerce te kenn bokk ci yëpp marché na waaye bi ci ñëpp dugalee seen loxo yi la yàqu Maodo ko wax de nee na moo tax ba mujj bàyyi dem ci mbay mi dem ci njàngale mi sëñ Babacar nee na ci mujj dundam ne defe na ni ñetti fan ñeent la ca teg wuy ji boroomam nee na mu ni ma ñaan googu may faral di ñaan na ngeen continuer di ma ko ñaanal mooy ñaanal leen ma jéggi siraat yomb ma waaw ñaanal leen ma jéggi siraat yomb ma ndax fu jafe la waaw xam nga loolu doy na yeddeel te ngeen ñaanal ma itam commerce bi ma daan def ak mbay meeg njàngale mi bu ma taxawee ci kanamu yàlla ni ko mooy sama métier mu nangul ma ko
ndax bépp góor bu taxaw ci kanamu yàlla mun la lu doon sa métier te waxuloo ko ne bu keroogee daa am lu la soof. mu ni bi ci des fi ñuy peesee yiw yi ak yi dul yiw ñaanal leen ma yonent bi taxawuma fa. waaw wa indama nusiba al misaanu ma qul xasbiya allahu moo tax métier baax na moo tax métier baax na. dafa am ku ko laaj ni ko li yonent bi wax ni valeur yëpp dana yéeg dellu fa ñu nekkoon, vertu yëpp dana yéeg dellu fa ñu nekkoon, su amee lu koy remplacer mu ni ko amul lu ko remplacer mukk, wante nag am na lu nu mën a def. mu ni ko lan la? mu ni ko ñàkk jot rek, fexe ba atelier ba doo ko def waxtaanukaay, bitig ba doo ko def waxtaanukaay, bureau ba doo ko def waxtaanukaay. waaw moom daal fexe ba ñàkk jot. waaye léeg-léeg nga romb ci bitig foo xam ni daf lay jaaxal sax borom bitig ba nu muy jaaye, ndax waxtaanukaay lay doon. nga romb chantier boo xam ni dootoo dégg mbel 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 mbel, doo xam lu tax. te yooyu yëpp ñoom dañ ciy bàyyi xel ndax ëllëg a tax, ëllëg a tax. mu mel ni foofu la nu toll, pexe amu ci. li mu daan ñaan nag yàlla bu nu meram bett. waaw fi dulalin min alxamam wala min kulli hadabin yansiloon, yàlla bu nu ci meram bett. waaw nee na ndax mer ma bu ñëwee nee na di nga séen xiin dafa ni dafa lay tawal ca sa tool nga bay te fekk musiba la ëmb. nee na bu ko tawee rek àdduna tukki. wala min kulli hadabin yansiloon, fi mu nekk xolu planète Terre bii ay mbindeef a ngi ci yoo xam ni dana leen génne ji. bés bu leen génnee boroom kër dootul moom këram, te ñu ngi toll ni parental. waaye ëpp nañu nit ñi fukki yoon, te dañu bari doole ba nga xam ni ku ñu dugg sa kër nañ la fa lëjal, lu fa baax nañ ko yàq. waxtarabal waxdul xaq. waaw ne bu ngeen gisee loolu bu ngeen yeboo xam ni yëf yi jegeñ si na. ma ne loolu ko yàlla bu mu ne fi fekk. waxtarabal waxdul xaq. boo defee Maodo ni ixtirabul waxdil xaq de bu meree du ko ormal mukk. waaw léegi la koy def. loolu noonu xam nañ ci dara. bërki démb xanaa xale yu tuuti yi ñoo ko fekkewul, waaye bërki démb nit dana fomp voiture am ba mu jekk, mu bëgg a dem Thiès mbaa mu dem Ndar, bu génnee ci tali bi mbott yi ni ko doo fi jaar. loolu bërki démb la. nga defee tali bi yëpp yàqu, oto yëpp yàqu, pneu yëpp yàqu, bërki démb. loolu junju la ci wàllam, dafay fekk lu tuuti mu lëjal la ci ba dootuloo man dara. ak jamono janax ya nga xam ni nit dafay rusa recevoir sax xaritam ndax janax yu bari rek ci dëkk bi. yàlla xam na ko, pour wax la ni lu ko neex mu def. waaw lu ko neex rek mu def. moo taxoon rek yonent bi bëggoon mu woyofal, mu ni ko ñaanal bokk. waaw wa salli alayhim inna salawatika sakanun lahum. mën na nekk sa ñaan di dal ci ñoom, te man ku dalul duma la tànn. waaw
yàlla ku dal rek lay waxal waaw waaye tës ju dul jeex kooku bëgg ko ci diine bëgg ko ci politique bëgg ko ci aada yàlla xam na ko ma ni ko kon de xaw ma nooy def ak waa Sénégal ndax ñoom pour ñoom diine tës la aada tës la politique tës la waaw ma ni kon boo yeboo nga sàkk pexe léegi mook yonent bi ci loolu mayu ko jàmm benn yoon tabarkalla surtout ci yi jamono maa ngi koy wax Mor Jama ma ni ko ba ci tagg yonent bi boo ci teeyul rek mu jural la musiba ma ni ko nii ngay tagge yonent bi ma ni ko noonu lañ daan tagge dammel Amari Ngoone te boobu baaxul mukk ma ni ko yonent bi ku koy tagg danga koy tagg ci xaalam waaye doo ko tagg ci sa xaal mukk ma ni ko te xaalam nag ma ni ko espace intermédiaire la waaw dara du fa dugg te càmbaruñu ko mukk kon dee ko tagg ci teggin waaw dee ko tagg ci teggin waaye di tagg yonent bi mel ni kuy tagg demel Amari Ngoone boobu baaxul de wax la ko léegi man li ma gis xaw ma ko di tagg yonent bi di tiitaru yëg yi ñu kenn xamul yëfi dof ni waay loolu kenn du ko def waay baaxul waaw yare di ko ba àgg foofu baaxul surtout ci mag loolu baaxul ndeysaan góor gi ci baaxam sëñ Babacar Si bu ma saan di gàmm ba mu guddi xam na àqu nit bu ko defee ndeysaan ñi tàyyi ci tukki beeg yëpp dañuy nelaw bu ko defee mu déy la ndànk ni la waxal fejoor ni ko mu yéen nit ñi bu ko defee fejoor rekk bu taggee yonent bi nga dégg ñépp fettasu ca jumaa ja ba ca bulwaar ba loolu moo baax waaye till rekk bëgg ñu gis la walla ñu dégg la kooku baaxul ku baaxul nag yàlla daal ne bu dal amee daal mu tànn waaye bu dal amul it mu seetaan kooku lool rekk la